أعوذ بالله بسم الله وإذا دخل رمضان فقل هذا يا ربي اللهم سلمي أبدا من رمضان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب رحمتك ويسر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki att bi mbokki Mbaor TV di dellu si di leen nuyu di leen siyaare di leen bala àq te di leen bala àq di ñaan sa borom mi nga xam ne mooy ak njëggal ci ku mu jéggal nga am ak njëggal yal na nu boole jéggal ci barke weeru koor mu mel ni kon keroog ñëwoon nañu ak yéen ci julli ak ci aju yëpp ak la koy yàq tey nag ñu bëgg a ñëw ak yéen ci mbindum sëriñ bi cam jaayal ko jëme ko ci weeru koor ñu indi leen ci li ci fàttalante yéen sunu kem kartan amu ne bismillaahi ci turu yàlla lay tàmbali seen wax sama jëf rahmaan yàlla mi matale xéewali ci àdduna ku nekk xam na ne rahmaan dafa matale dafa dàmbe xéewali àdduna kii nekk ab jullit ak ki nekk ab jullit ñoo ci bokk yam ñu xéewali àdduna yi dangay wax sax booy xool da nga naan ñi nekkul jullit dangay wax ni ñoo ciy ëpple ay arrahim yi nag moom ëllëg ku dul ab jullit bokkoo ci mooy yërmande ëllëgam joojee muy arrahim li ma sallee na dali xéewal allahu yàlla taxalaa may aji kawe ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlaana tey sunu kilifa mu ne kookee dëbb ko fa muhammadin mooy muhammad wa alihi ak waa këram wa sahbihi ak i saxaabaam wa sallama te mu dolli ko mucc tasliman ak mucc yàlla moomu daal yal na dolli xéewal ci sunu sang boobu ak waa këram ak i saxaabaam dolli leen jàmm ak jàmm mu ne xaddistaxaale dikk na wala teeru na ramadaanu weeru koor almuhassamu badi bu ñu màggal mu ne weeru koor màgg moomu daal dikk na ñëw na mu ne allahuma yow boobu inna habibi naka sama sab xalili sama xarit sahra ramadaan mooy weeru koor mu ne xaddistaxaala dikk na alee ci man yowmal isnaani ci bisub altine ama xamsata asra wa salaasi miatin bu ma juumul day nekk 1315 bu ma juumul nee nag bi mu ñëwee war raxabtu ma yaatal ko bii ci moom wa sallamtu ma nuyu ko alay nuyoo ba xam ca moom la jëm bee si xasiidat yi ci gile xasi fa taqabbalha yàlla ma ko nangu def sunu borom min yi tukkee ci man wa baarik te nga barkeelal ma lii ñeel ma fii xaa ci weeru koor waccal xaa ca nga def fawqa zanni lu kawe sama njort weeru koor yu daal yàlla nanga ci def yàlla nanga ma ci defal lu kawe sama njort ci daari ñaari kër yi ne muy àdduna ak àllaaxira mu ni allahumma rabba ramadaan yow buur bi nga xam ni yaay borom weeru koor yaa moom ramadaan sallim lii maanaam nuyul ma ko sallim li ramadaan nuyul ma weeru koor wasallim nii li ramadaan te nga nuyul ma ci weeru koor waaye wasallim hum min nii nga nuyul ma ko nuyoo bu tukkee ci man wasallim ni minhu wajaalu te nga def mutaxabbalan mbir mu aji nangu
mu ne ko yaa xayra dayfin yow ngeen jigan ca mooy weeru koor ataa boo xam ne dikk nga bil bisri ànd ak mbégte wal madadi ak may tëbb mu ne ko yow ngeen ji gan daal gi nga xam ne yaay weeru koor ñëw nga doon mbégte ak ay may tëbb ma yoo xam ne amul fu mu yam daal moo tax mu ne ko ahlan wa sahlan dañ ko dalal rek maanaam ahlan mooy yow ci sama ñañ ko bokk rek wa sahlan tey loo bëgg ci kër gi rek mu yomb la masalan daal gan gu la siyaar si woon gu ñëwoon gane si la nga ne ko kër gaa ngi nii sa kër yow si mën nga bokk loo bëgg ci kër gi rek yomb na la wa tarxiban ak yaatal bila adadin bu amul benn limite mu ne ko moom weeru koor mu ne ko laasil te déet ngay deñ doo deñ day fan doon gan kariman bu tedd saayiran bi aji siyaar si abadan ba faawu mu ne ko yow weeru koor daal moom doo deñ mukk di siyaar si yow weeru koor bu tedd yi daal moom doo deñ mukk di siyaar si ba faawu rek xam nga weeru koor maanaam at mu ne da ciy ñëw moo tax mu wax loolu waaye mu karraman muy aji tedd daal moom weeru koor waaye bi xiraa taaxaati nga xam ne dañ koy berndeele ci topp yàlla ak njub kon weeru koor moom topp yàlla ak njub lañu koy berndeele mooy berne ji mu gën a bëgg wax dëgg yàlla mu ne ko maxas saman mbir mu aji màgg moom weeru koor lu màgg la inda rabbin fa sunu borom laa sarika lahu sunu borom booy nga xam ne daal moom kenn du ko bokkaale weeru koor moom lu màgg la fa moom waaye ba hinde ahli tuqaa ak ñooñ ragal yàlla ñi nga xam ne ragal yàlla at weeru koor lu màgg la fa ñoom waaye wali xen mi ak borom xam-xam yi waaye war rafet ak way jiw ji ñuy daal weeru koor moom lu màgg la fa ñoom mu ni ko yow weeru koor mu ni ko laasilta déet ngay deñ musoo deñ maa ya aw saarin di aji far ay bàkkaar xaadi aw taarin ngay aji faj aajo mu nu weeru koor moom mooy weer wi nga xam ne daal day far bàkkaar waaye itam mooy weer woo xam ne mooy weeru faju aajo mooy weeru koor wa taari dan te aji dàkku axyaarin way mbewte ya mi na xale di ci biir ba pare mooy dàkku képp aji mbewte ak ay caay-caay yooyu daal maanaam moom weeru koor way dàkku la ca ñoom ni ko zaafidan mbir mu aji tënk kulla seytaanin bépp seytaane bi ma ca leen xam ne maa ko ànd nag moom mu nekk weer woo xam ne bu ñëwee dañuy tënk seytaane ak lépp lu ànd ak moom waxoon naa ko ci njëlbeen gi ni leen fi ñu toll nii jéng nañ seytaane ku defati lu la yàqal rek wala sawaan rek sa bakkan la waaye seytaane moom fii ba koor gi jeex moom mënalul kenn dara moo kuréel ak ndax tënk nañ leen moo tax mu ne ko saafi dan bir mu aji tënk ku la seytaane bépp seytaane bi ma ca leen xam ne maa ko ànd nag moom wammu teefan ci aji maye bis safari ñeel way sell ya li sawi ihsaaniye borom rafetal mu nu weeru koor daal képp ko sellal te rafetal moom dalay may ay xéewal ak tiraanga moo tax wammu teefan ci aji maye li sawi ihsaaniye bis safari wammu siban te aji dàq kulla ahsaanin bépp njàqare nadiixu boobu xatu dana xat biyaa ci moom fi dëhri ci jamono afidatan xatu xol yaa mu si ban naka di ci it mooy demal coono yi mu ni moom daal weeru koor moom day dàq njàqare di dàq ak xat xol di dàq maanaam mboolem loo xam ne ay naqari la daal weeru koor moom da koy dàq wasaa itam tey aji dikk wasaa idan mbir mu aji dikk ku la amin mépp at maa la nga xay nafusu dañuy caxe bii ci moom min judi muxnin ci tawek aji dayru ji karim ki aji tegg naafi ki aji jariñe
naafi saadi ki aji jariñe ki aji jariñe asaadi ak njub mu ni weeru koor daal moom at mu ne da ci ñëw ca bu ñëwee ay xéewal lay ëndaale xéewal yi nga xam ne daal moom yàlla nga xam ne borom tab gi di aji doylu ji di aji tedd ji aji jariñe ji te aji ndolleen ji moom daal moom xam naa ni bu ñëwee moom weer bu ñëwee moom xéewal rek lay doon moo tax mu ko wa saa idan mbir mu aji dolli wala andi ku la mbir mu aji ñëw ku la amit mépp at maa loo xam ne nafu den caxe bii ci moom mu ne ko yaa sahra rabbin yow ngeen di weeru borom bi mu weeru ko karimun kuy aji tedd ku tedd fii ko ci yow jaada tabel na la naa ñeel bi laylatil xadri ci guddig laylatil xadri saatit fadli kay borom gëneele war raxadi ak xemmam téef war raxadi ak xemmam téef mayya mu ne sax de weeru koor sax de ci la sax far yàlla nag mayoon guddi jox ñu guddi goo xam ni moom sax de daa boole lépp ngëneel da koy xool nag inna anzalnaahu fii laylatil xadri maa adraaka maa laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi shahr guddi goo xam ne moo gën junni weer nga xam ne guddi ga bu ñëwee sax da ngay dégg maa la tanazzalu malaa'ikatu maa malaayka dañuy wàcc di saafonteeg jaam yi ñi koy màggal war ruuxu waaye ne dañuy ànd ak Jibriil fiihaa waaye nag ci bis na rab yi seen ndigal borom lay ñëwee hattaa matla'il fajri ba ba jant bi fenk ñu delluwaat borom xam-xam yi wax nañu guddi googu di guddi lee xadar bu ñëwee képp koo xam ne maanaam dangaa toog ba mu jàgg sa yaram tàng rek dangaa saafonteeg malaayika dangaa riisoog malaayika malaayika day saafonteeg jaam ñi ba fajar jot nanta naaw fii laylatul qadri maa adraaka maa laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa am na feneen fi nga waxee te naan inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin innaa kunnaa mursiliin fiihaa yafrahu kullu amrin hakiim yaakaar naa am na fu nga wax ci moo dugg suuratu Duxaan waxuma ci ay même yàlla daal muy wax itam ci guddi gu barkeel gu foofa laylatul qadri ci kon daal weeru koor ngoog gi lépp fi nga neel tey ñu doon nam nawe génn ci way yooyu nga xam ne suñu da ko way jëme ko ci koor kon ñu wàcc foofu suñu kàddu di wax ni lu ci jub suñu borom la lu ci dëgg nit ngeen xam ni jaam bu gàtt ëlloo rek moo doon jéem di nam nawe ak yéen di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. yaa rabbi allahumma sallimni abadu min ramadaan wa kfini kulla nakadu wa salliman ramadaan bi tamaam